أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet yi nga xamante ni yéen a ngi suivre Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye mooy ñëwaat ci beneen émission ci suratu Yaasin ba tey suratu Yaasin nag ginnaaw bi leen waxee njëriñ ci nekk ni bari na ba léegi jeexagul te xaajagul sax ñu ngi ci fas yéene ànd ak yéen rek leen ko faram fàccee par nu mu gën a gàttee nu mu gën a leer donc tey nag ñu indi leen ci benn aaya boo xam ni njariñam lañ leen bëgg a dégtal muy isa arsalna ilayhim isnayni fa kazzabuhuma fa xasasna bi saalisin fa qaalu inna ilaykum mursalun aaya boobu dañuy wax ne da nga koy bind juróom-ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga boole ci baat bi yaa sam sa yaa iilu yaa sam sa yaa iilu siin lañ koy bindee siin amul tomb nag ñaar yëpp siin la yaa sam sa yaa iilu nga bind ko moom juróom-ñaari yoon nga def ko saafara boo ko defee saafara di ci gàllaxndiku di ci naan yàlla mën na la defal ni lépp loo xamante ni wax ju bon la wala fenn wala wax ju ñaaw du génnee sa làmmiñ waaw maanaam doo koy tàmm ci sa làmmiñ wala bu fekkee doon nga ko tàmmit yàlla mën a dem ba nga xamante ni loolu dina denc ci sa yaram maanaam di ci naan di ci gàllaxndiku aaya bi ngay bind juróom-ñaari yoon bind tur wi juróom-ñaari yoon donc bu ko defee lépp loo xamante ni wax ñu dëgg la wala fen wala waxu seytaane yàlla mën na la cee dimbal wax nañ ni tamit képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng juróom-ñaari yoon di ko ëf ci sa kanam di ko raay sa kanam maanaam di ko ëf sa loxo di ko raay sa kanam yàlla mën na la musal ci noonu mu ne aaya bi ngay jàng juróom-ñaari yoon muy isa arsalna ilayhim isnayni fa kazzabuhuma fa xasasna bi saalisin fa qaalu inna ilaykum mursalun ngay jàng juróom-ñaari yoon jàng yaa sam sa yaa iilu juróom-ñaari yoon ëf sa kanam yàlla mën na la musal ci noonu donc bu ko defee loolu lañ leen indiloon tey suuratu Yaasin di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu